doon yow Saas mu ne ma daan Boy Niang doon chef de canton bu Pikine ma ne ko lu tax mu ne ma Pikine 16 communes boobaa dama ci boole Thiaroye boole Diamaguène boole ci ginnaaw raay ma ne ko Mor loo nar ak Boy Niang mu ne ma jàpp nañ ne moo gën a naqaree bëri waaye Bour moo gën a neex mais Bour waaw ba Modou Lo daree am adversaire ba tey mi ngi doog am adversaire bu mel ni Boy Niang ci wàllu calcul sérieux waaw calcul sérieux waaw waaye fa mu jëm mais ñi nekk ko
motivation la du pression. dafa daw yaram. waaw bu ma juumul laa wax. bu daanee kii doo ko tudd. ah su daanee Boy Niang ku fa des. léegi bu daanee Boy Niang noo koy tuddee. ku tudd leen. noo ko tundalee xam nga noo ko leen. noo ko tudd kii a des mooy noo ko tudd. dañ teg jeexal la si ñaari côté yëpp. Modou Boy Niang bu daanee Modou Lo def si boromam lu kenn deful. waxal daan Balla Gaye mooy l'homme de première janvier loolu la ci roi des arènes te roi des arènes bi Pikine la bàyyee ko woon mais Boy Niang mooy dugalaat Pikine waaw parce que Pikine la génne woon dem Parcelles bu ko Boy Niang daanee du ko dugal